djuma mo gëna neexati ndoy ñu wara julli djuma nak defaat hadratu gam mo gën gi mo saf saf na ba romb saf foko yobbu kër maam sa paral ndoy setel tej bur du gudi djuma xey suba muy djuma ñu yendo julli djuma takusan ñu hadratu djuma duggati li wa li lan la yow